bésub cant yegsi na 17 avril 1946 suñu cosaan di bés bi Serigne Saliou Mbacké daje ak jaamam ba Cheikh Béthio Thioune muy bésub cantaakoon yi ku woote ñu ne soxna Aïda Saliou Thioune jëmmay Serigne Béthio Thioune borom toggu àjjuma yaa ngi nii ndeyu daara yaa ngi nii kañ la ko wootee le dimanche 17 avril ci Médinatoul Salam ca lu mu ko wootee ca jàngum alxuraanu karim jàng xasaayita ak ci bernde tàmbali ko ci gëléem nag xar ginaar ba ci pitax ndaw bés bu rëy ciy soxna Aïda Saliou yamu ca nee na mu ngi woo bépp jullit tàmbali ko ci kilifa diine yi xalif général des mourides Cheikh Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te ànd ak wér ak Serigne Cheikh Saliou Mbacké xalifa Serigne Saliou Mbacké Serigne Babacar Sy di xalif général des Tidianes di ci woo Serigne Mouhamadou Makhtar Laye xalif général des Layènes Serigne Mouhamadou Mahi Niass xalif général des Niassène Cheikh Bekay Kounta xalif général bu Ndiassane ak bépp kilifa diine fàttewul benn yoon famille omarienne bi nga xam ni ñoo ngi fii ci Sénégal di sellal fu ñu toll waaye it fàttewuñu ñi nga xam ni ñoom ñooy suñu mbokku chrétiens yi fàttewuñu leen benn yoon woo nañu ñëpp képp kuy doomu aadama ndax kat bés bii di 17 avril bésub cant la amul xaj yi amul seen wallaay ndaw lu rëy bii cant dina neex lool ciy soxna Aïda Saliou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.